Ayola hino bale anala bambang kawiri kitika bambang katwa nyama mbadimulu anal badimbalom Mr. Tenkobo aka I'm the only romantic man in my village, the whole entire village. Nami, ladies and gentlemen, it's your boy again Tenkobo, welcome back again. And nakisado ko na bingamin natin ng bi ay wala kita inshallah e commento fanni ke mum fundita e mbadima melota e dafa dunya be nyati non ron ala miro nat nan ay qur'an muta ya taki kom kom be nyaja bur nyamin kala balam baye itandi kay tandi kom ko and then yankuba touré man mabe koro si c'est la sante bimbo vidu na dalan bi nana kis kisu remenge ko sani kabar kana yi moro taki nalak makana nano jibe mitala fanda jumalto oto. Therefore, if you are new member in this platform, I beg you in the name of God, do all your effort and subscribe in this channel. May God bless you, you new subscribers, and those who are yet not subscribed. I go university. I don't pass. The teacher vexed and removed me inside the classroom. So is it my fault? It's not my fault. I'm going to go back here. Ladies and gentlemen, so therefore, be la finale be, or fandal to be. Au vivant, while the scientists stand by the name, pour que nous hakido blandi, la finale point la right now. So therefore, au vivant. Eh, dunia. Every day by day you are seeing Kabakus. Yes, so. Hey, yo, anyway, hold it. Be cool, be a man, be jambi faral bide. Be watch, jambi faral be watch. Obi-Wan! Tapali, yakasni, you're right. You're muskil, hatta, damn sure you're right. In this video, please, in this video, no? I'll have video give after I'm running floor. Après nana na ko djim bala nyandile. Stay tuned, please subscribe. It's your boy Tenkobo aka I'm the only romantic man in my village. Way yalla mu ñu tim mu ñu tim man leena la mëna waat te dina ko waat ci alquran again. Hedna sumako tie ma ngi tie alquran on my right, why maybe so leena setan dafa melni dama ko tie on my left because of dafa am miro ci software bi ma use. Way dina ko tie ak ñaari loxo pour mu meuna leer nañ waadna ko ci alquran billahi wal kitab te yalla mi mo tim liñ convict te yankuba touré waadna ko ci alquran billahi wal kitab ñu ngi convict the wrong person te this is not justice and it's not fair yankuba touré rayut corrupsisé yankuba touré bokut ci sax ci ñu ray corrupsisé nam deugala féké nako yes nda féké nako yes yankuba féké nako nda kërëm lañ ko rayé yes yankuba kërëm lañ ko rayé nda lenen di ñu wax géné garci yes yoy yeb deugala dañ géné garci waye lolu garci Edward Singate mo joxé ordre bi du won yankuba touré yankuba xamutone li xew yankuba niñ na xé corrupsisi mom non lañ ko naxé dañ ko né ko dañu am meeting sa kër because at that material time Edward Singate was effectively the chairman of the council. Dem len gen see decree number 1 you will see the wording in the language, it's crystal clear. Su dé dañ bëgg waxanté dëgal nañ try ñu sét waron nañu jëm ñu jox ma an opportunity ma testify in one way or the other budé ci courthouse la. Oh, at the TRC, it doesn't matter. Lima wah ni on video. This is the same thing I am going to say. Teddy lai wah ba aduna tuki. Lingen def tay Gambia. Musibo bu rey ngen def because yen ngi convict domi jambour ko xamne
wax deugane yalla li ngeen até du deug motax loyer yi yalla na len yalla yirem because loyer yi man xamou da ñëmé nañ alahira sax I think I funa ne sa de gom nañ yalla li xew tay gambia lu doy war la yes ñun ñep man ken gënuma bëgg justice for Kourousissi why convict the right people ki ngeen convict he was not the right person yes man defna effort xarit yankuba waxna ko ne ko please na yank waxal na yankuba dem testify ci TRC bi su testify dara du ko ci fek dina wax diga lima wax ni mën nako wax li tax nak testify ci TRC bi mom mo xam way man waxumako ko xawma yit kenen ku ko advise nako bul testify go mene yaya jamme sax waxnako ko Edward Singate ci bopam sa waxuko Edward Singate koku du nit ku bax bim gisee yankuba bañna mu ñew mom mu capitalize because xamna di consequences mom mo dugalante ak Essa Fall taxaw di wax naan yank Edward Singate lim wax degal Edward Singate lim fa wax yeb ay fen la ben MFDC musuta xalat ken dofut MFDC pour ray a Gambian minister ken joxut Kourousissi xaliss pour mu jox MFDC even time bobu sax pour Gaddafi jox APRC xaliss problème la waxatuma la di jël di dugal loxom si MFDC even Gaddafi si bopam mom mo ko Abdou Diouf pour diko ñaan ne ko nañ dibbele yaaye jamm lutax Gaddafi di tourne around yoy sa waxi kessew la sax way nak nit ñi deug li mo gis Gambia people are not interested in the truth wa legi victor's justice moy dox in Gambia ñom baño togali yagana bala tay aduna dem na nak baña ko togon gene nañ ci nguur gi way sen jehital sen strategy ak sen pehe still mu ngi effective in that country gatim ak yank ba touré man ko ro soucé fa ni poña mi je poña ak wa tara bon ko non yes ak na ko ko ngi yank ba ñara ko mu poña di de bari ko yank ba la faro yank ba blobe ñu ko da non bara ko oda bota edi wol le blo singate ko yank ba man ko ro soucé fa bari yank wala problème baaw yank wala man loka tonya ka testify TRC yank wala ko leya dakara ina ci ak bari jondialu ya jogle dron ak ya fey ñamen dron bara man ke yak bari ko ro fi jé faté dé san la bo ak Edward Singate fofé nim fo TRC ak abé fanya aman som fenna e do sije min dabal ñoko na di ak abi ma ngi toñati bar ko ro sije la saya poña yankuba bu ngono lom bari yankuba neene le kom ko yo ko ro neene ñamin ila ra ko re sije fa ya bu bu ngono bari yankuba mom tous te ngi gogono ya neene ya tan ba fo yankuba bu ngono ina da koro sije faje ye koro ne nyambe e yanks fana ne new nyaale ya ko bal bu ngono ñin na forot bo li amara ñu kurano ñi mu fe gol den sa ne bo li amara kurano mo people they think that al qur'ano amu just like english textbook la di people think that ñu al qur'ano ni mo social match le dit english ses et non science social and environmental studies so people they think that they want to jog with this Quran e ka punti in front of people e ka make of I swear that I believe that Yankuba Touré adat ni faro ko no e ka mol jeli be called himself as a Muslim et la fundo ye kali nin na fo le bakin dara bang yakbo fi le bang ita la funto ka qur'ano mte bro ko ha qur'anul karim wallahi lazim nganka ya wallahi billahi tallahi ya ko man dal fole bakin dal ya ko ba fri ba man ni gol ko ni ala muta ye den sita din jaru la sant
ala moto bi jere ba duma la waxa baye And somebody clap for me. I took my time to bring this word. Do you know how many hours I'm thinking about this word? Ye ala muta ye den sita din jarolo sant. Ala muto bi jere de ba du mala o te bayila. Hani ala muta ye kali janna kabin so wanda fo wan fo fanoketa. Abin so wanda fo so buta. Birim bakara ko wan nas. Ye le tal leer ki le leer ki lin. Yo le karam. Ite malu ka yakuba dundile. Yes. Ni nga yakuba dundile fa ka yakuba dundile. Ala fo ni malu ko ay tantang la pitema kana tantang la pikar kandala ten kobo namu ten kobo namu ni ñimu tantangati ni be tantang la pila afa la pitema kana tantang la pikar kandala ala pitema kumaru kama kumaru tandang la pitema kana la pikar kandala chañi yankuba banon di kande xamata non ko yankuba la bum kono yankuba la resident na la bum kono say ni aya tari ya nene le fay futara je kay ko before ya fa fimon ko may bam say al nga taala nene roko yankuba la nene islam say janni yankuba fa fay na man kataba e janni ka fay koro fa fani yanks man kataba fay futara dro instantly dro they start to you know fight with him ya fa ko ya ko ya de gris fa ko ya fa ya ko ni fa na dal kam ko ni ko ro si je daga tu mara ya ko nyaay dem aban joran je bloko right ida da fa ya ko bala bu ndaye de ni ko ro si je fa roje ya sindi wa ya ne ma ko ro si je ko ngaka de fale e ma fa ya ko ko ne ngaka ko ro si je fale say fu dara bu ngono ya ko ma any action for us today in the manner to fine say ye kudal menta ye la fala foni wara na state house la foni wara na e mun farba muko so ni ne tane ni kudal ni nafle ni babal gono wala melo wala ye tala bungono la barjan ni ka fay fo ni ken ne bo famo kalam da ba hi famo kalam da god try hey this man huh? Iti amara fe bidan kubai yam you think that you know e bidan kubai bakana ne kan iti yam kubai babun di kan kungal I don't know what happened from people mala mun happened the world hakilo la ina shulu kan ko ha kariman kari fa bari kon ko ala bun fa kan jeede ani ala tiara si ala testify bari ya wala kin dan ama come on shut up hey if you see ko ko ranga ko dan amulifie kun ke dron yakuba ya telekom ko akabe sembe dum kula wala kindala musuna ka jam tiaranchi ni mol ka ko ha mol be firide ne edwol ngel bebe edwol be fenge edwol dilo tan ya ngin ka ko sun talur ni fenna ay ambe jabi o do ngin ko e ko rosi lañ la kilu na afam ni ki man kan ñoko non har ka bi o rodum edwol man kan han say fu mo dama edwol man kan ram kan bara muna ke ngin do sim tu ko ndo ngin ka be ke ken day tan kam gatim ise man bo tu ya la say tu sun na ton ya di you gotta see that nigga ni be ni ni beni ita kana lo funti ka foko ha ni mambo ni kala ma ya ni ne nyami ni fana ne ne nyami ya na bungo na clap for yourself sample ni mana men ka diam te ni this man ni atara ni ngere bare musul la wallahi ba wallahi fa wallahi la kamilo ko modo wallahi wulu nyol ya ko mo ma kharama de ba ya fa ya ko la bu ko non i me diam la tan ba ko nya de mo bin na ti ni ngi re de ba di ngol lay wudu ño e ku kenyo ni ngi do le yo fatay ya ko da ti ji fo ne mo diam la tan ba i me diam la tan ne ka ko ngom da ko ha nan kari ala la wallahi billahi tallahi ko ko ya jame ter ma ngel ma de kali ko ku gal de ya jame bo ñol kali yo no mo ku gal ya jame wate kali no nge sa ya ben hay ana ma million ci bari
aja me mit no mit billah wallahi taala billah wallahi taala dunya be yar soje wala billah fo arabo do ko be ngal nako tuwa bo do ga mu na fam billah wallahi ngay wala dun kan kali wala tal ma sha Allah ni kali yo bo ko gennda muko naki dey wulun la est ce you will talk like this no naki dey badinna ibi dem la tan bawo man ki bakoro su man ki badinti mo na ko ngone fo fara ji ala mo ta nga dere dron andu la pion ni fara a fara nya la tak ya la pile fa fara nya la tak say anyway nga mi la nga mo la mo sa ndo ya ni ya ni game le ya ko ba game le pe fa la fa ya ko wala bu mo ya ko fa la fa la bu ngon fo mo bi je fo mo ti je man fe lo ji so fo la ka be ni mo fo tan bu ngon ci ko ko ro ci je fo la bu ngon before ya ko ba dead alhamdulillah te be la comme go ya fo ni comme go ñaji man kuma foye kunu no so mi ko ci nga foye xam nga jamo bilash yalla because la fa do game mo do ra jane no you understand I know before they start job ya fayé ni ma fayé fa non before they do ko kon sa tan ba la fi kan tam aba kala ma def way wa foye ko stop and wut ma def na mu kunu kum man ti ñu ko ko baba yang sama nga ko ngi ñi ko ko kunu kum wala ma ti wut na lek boto lol mar nak mom ay mu action nak ko ko no sa ñi jodu et moi j'ai fait la diarachie quand on t'a testifié la comme happen de 1995 ya ala fa bandi akela il écrit à l'ouvrir quand ko ha ni bloté ko non il est à côté moi ni à bloté à côté moi mais le mur que fatia te kana lo midi ay ka mur formé ya nokoy man sodo il kana ke fonse mi de courant non la il kana ke mur kumul ñoko hala de dem kan le ki dan tous tafas tous tras hani mun taal bani kurano taal dera kilin tous itay tous ibe do itay do ko fenge no de you are shaking head trust me itay mo do ko fenge ike la lima la fenge mo do la lima la nakata miti ko mo la kine ba ka islam eli ana mun ka islam don ali ma shilon noma fuma sa la shi dano fundi fon ngey be tamari wala o dla de kamene te ko le xeni kala dum de ke ding fo du yank ba lañu foyte ma ne xal yank ba lañu foyte mo na yank ba mo me foyta do fo wo TRRC mo na yank ba fo no TRRC akana mo akana mo la ko kolandi a difa ñim akana mo la ko kolandi mo ngena fi da dami yank ba mo lo yel me le mo tanan fay mo tan sama fay mo moni dul fa o lo ta wol testify da e mo kuntun kuntun jande ke bla bodul ko non o lo ta testify testify da way yank ba ñi kilo la saya yank ba ka testify da et que na lo ko kuran lo mo de ko kam mo le disif afa ta la bu ko baax ma fa yak ba la foyde ak na yarabe non de les way man da tiarachi ne ata le tiarachi ye sa fele et la fa kana di ñegi tiarachi mi rek man you are zero because you must know that you are zero zero plus zero plus zero plus zero is equals to zero we be ta ko na mo le ni sa yaay ko ngou sa ndé ko ta mbadu nga ñu ñëmb ko ta e nga ko molé ko billah wala taala pour isla nday be fam disif ko e ba mo ko ko ndalé ba torakam fété ma lay ko biang ko torakam itam la ko ngi lan ko mo yé ba kan na e mo billah wala taala ba ko billah wala taala kew kay itam mu jumaat mo xani def fam suté mo xani ñu fam suté mo fam ko fam ni tam lo na dem mesu dëjé ni man ko lo na fa dem mesu dëjé e la ñu ko ntako lo mo billah say be suté ka say why to be with oh yang ba sorry nak am sorry bon ni bor ha bi ka fu ni lebe la programme ko len ka modul am sorry yo so dana so no si men falé non yang ba la pièce ka tenne ali nga tablo nga modifier na sadabo nga la dani fu ma fata la si ya sunu koy koy kanyanti nga fata bani ma emel fa emel la mul fa e ko resi ya bani no e falé fata ji ali lu fanan dani again e nana ka futuma do ni ka futa loi bunda mul ma fukul su sonu an takal ko mul genda sonata ne an nyanta wul ya ko badimul ale futa ko rosi la mul ma gen ke please ka kuma di mal foyi ke di solo nyabi because ko rosi je fara fondi ki amel mu sen fondi ki na menu lo fene mala bi hada ya ko fa bi ni ni mi so tar ko rosi la mul bi ko ya ko fene sen ding ana dingul lo mu ana la family I life enjoy our shukr ko ni do ni bo fa kan ta amena look at this is very young ni ni fa dale ni ma han life on shukr le fa
kata mota driver liko sa mo jakan dron ete kana fundi ke kali mo tante wada gambia be diari mbakel gambia is very sweet it's very very sweet yeah gambia is very sweet yeah so therefore yankuba touré saya na koliata wala la sondo na koliata wala kolia kolia pudji al salon nim bolom de this man ñine wa kolade ka ñina ñono war dess mim faale no na le toindroke al son ale toindroke mbé nga bla mbilan ki limpono nga kointam ba sofa nga nga jibe ñam xarba dun ka bara faale tuma do la kon bi dakal bi appelo mi ganté abita transfert même kum tu man do fo sakki nan no fo ci bara faar noyé so sa fi ke teñ so tuma no fi nga do alhamdullilah ko sta mu ñu sonano bon na sama ko talé sonani ak ko da ki faal fayeté ak ra ko oh al sa jimbo di ki ji on est dans gentleman ñu na ko moti no yeah so anyway al kana ñu mo ci fa dam ko ñu ni mo fi ndir la lettre ñu ni leuy yank wala ko ko ran yank ba kunu a baranda tiaral ci ndek la moti mel na ko kam fata ba ci barka bi lu mel na jogi ala ki do tuntu kay tan da bi la ka habita kan denkan ne ko je na ñewi bo bara fata ba ci baru nga ne niyo adama dimu dina ba ñame e ko mo jeli fan ak mo la mo fa bare mi bo la la kama mi bo la ko la kama e ka rek yam fama e fa nanka de ka badon ni compensé o ni ko ni mo fata ban abulo ya bulti je fata bu mo la kono o be ni kanan dal ban kana ko mo fidir fidir ni ya fara bu mo la kono islam i ba le ka yak ban na ko je ko bi ni ni yak ban le fodi ni yak ba yo fodi ko yak ni ni wala te mo djumal dara no kaya mo yak bon dara fu yak ba yo foy men na photo fu no tiara ci ba fa dok ma ka fu no tiara ba yak ba fa na dara bi ko ni gumi ka tal djé say kay ni na mo yo fu de mo djumal da ko ci na na ta ko ya ko bu fa da ko ko na fu yak bon do tiara ci gum ko men di fa na wa fu bo mo boy fa na nga ma ko ngam keke dot ma ne ke ba hang lay fe def ay dem men past men no stone cannot live on top. Too much of everything is good for nothing. Yes. Too much of everything is good for nothing. Yesterday you are enjoying. They are calling you a big man. One in town. But today look at you. Look at your life. You nonsense people from the outside, they are talking rubbish. You don't know you are disturbing your brother, you don't know? Anything you are saying, you are disturbing your brother. Viral. You are disturbing your brother. You think that you are. So Alhamdulillah. Ni bo di mintale. So imel la mulfa al kataleje. Tumado ni kan kare jam falati. Sti na ni bes tano kiti bung konale. Jogi atun no mosala skido sona no. Or naman kodi. Abe hankele na bra hanga abi da life ni na da abi da kay bunda do metu tan ni na filo kanala de so nyaaje comment ndir nga 150 abi ken na fault mba 150 do ko ndiko ha yak ba mam fa ali 150 nga yesu because you know a ko be da la wala we don't know because ni men ki den kana is very abi ko la bakke ni mo fa da la fatti ji so la kala mo fa nga ki na sa wonde program asi konton mi vision long life and prosperity in his grave. So therefore, you know, quote this man for no more, you know, quote ni meunda fanam sallallahu muhammadu. But this man, be careful, ni manke mori meano ko abu yakuba ma ko gam ni mo moti meano ko abu yakuba disturb kanne anda ba batandi kanne nan kal banu audio ni video jeje na mole alon ka fa be yakuba disturb kanne ka don ni ko moro nyaadi le ka don edi wol be faro la avant ke ni nyaala yakuba sulu na ko senandi sa ñu nek ko xamne be fu jante kilo kilo man ka ñala ni ata yaa ba fa la day lay mo fa ñiye fu no yaa ko ba day lay mo fa ñiye mu na yaa ko ba tek lo ko mo fa tiyaral si fa ne fa ñu ba yaa ba kanan la ata kanan la ro da fo ali nga hadi ñu ko mo wesan si faatu e ka mo fa no mo wish washing le am na wish washing ni ko na pula gene ko deke and ñu bi da mi sante am ma ko ro ñu ka ñu ka la jang sti ro ni ta ma ko ron kana kul ke me yaa ko sta tora on ko li man ka ko yaa ta ba ke so therefore an nan ba de malum e mr tenkebo. Et qui est un des plus romantiques man in my village.
only. Yes. Subscribe. Sabakara sabar sabar cry whatever mio di roka komuna po I don't say subscribe. Okay, thank you. E kula yere jismani.